Ada Fass may na ko foofu yëpp di bu ci géew bi yore caru poftan di ko dóor ci ay tànk guy gi ngay jat guy gi mu ngay jat ba mu daan def waaye guy gi jat bi daan na gën a sec Malick bu ko daan def ni la def lu fay jat bi daan na gën a sec mais guy gi tey il est un peu guy gi il est un peu mou xaw ma lu xew arbitre bi ne leen pare ngeen arbitre sifflé na Ada Fass kabar na guy gi ñaari yoon Ada Fass moo féete sunu ndejoor guy gi moo féete sunu càmmoñ guy gi Ada Fass Fass Benno guy gi école de lutte Mor Fadam journée Albourakh Events guy gi taxaw na Ada Fass taxaw na kenn ñoom ñaar ñëwagul Ada Fass a ngi taxaw fi mu taxaw di def ay brassement de main di sànni ay loxo guy gee ngi jat ba tey taxaw jàkkaarloog Ada Fass kabar na guy gi am na lu muy wax guy gi moom mu ngi jat rek mu ngi jat guy gi Ada Fass kenn fekk seegul sa morom ku ci nekk yaa ngi taxaw fi nga taxaw mais ragal laa bu ñëree ku ci nekk taxaw fi nga taxaw combat bi day yàqu te bés bu mag bu toll nii vraiment warul yàqu guy gi Ada Fass guy gi naan Ada Fass ñëwal ñu bëre ragal naa ne arbitre dina intervenir effectivement Malick Ngom intervenir na neen leen bëri leen bëgguma leen avertir Ada Fass mu ngi taxaw fi mu taxaw di lewtoo guy gi mu ngi taxaw fi mu taxaw moom tamit dama ragal ku ci nekk dañoo jox tegtalu ne la féeteel fii wala bootal ponk bi wala bootal sow bi nanguwuñ ñëw la mu yàlla bu mu jeexee ci avertissement man bëgguma lii man combat bu amee lii souvent du ma ko bëgg d'accorduma guy gi nanguwul ñëw Ada Fass nanguwul ñëw Malick Ngom woo na leen ragal naa mu jox leen avertissement ragal naa ko mu ngi leen di wax effectivement nañu bëre mooy mun leen jàkkaarloo ku ci nekk taxaw à 5 mètres sa morom ba noppi saay di di def ay brassement de bras waaw mais quand même man waxoon naa ko guy gi n'a rien à perdre de ce combat là mooy Ada Fass moo bëgg guy gi c'est sûr que bu ñëwee dafay téye boppam effectivement guy gi bu ñëwee day téye boppam Adja wa nga julli ay rakka Adja koo faral bay julli guy gi Ada Fass guy gi nee na ko ñëwal guy gi mu ngi téye loxo yi ba tey di jat naan Ada Fass ñëwal Ada Fass mu ngi taxaw fi mu taxaw moom tamit di sànni loxo yi Ada Fass ñëw na Ada Fass jël na responsabilité am Ada Fass ñëw na jël na responsabilité am waaye ñu ngi léewtoo ñoom ñaar à distance seeni loxo laa leen teegul guy gi Ada Fass laa leen teeguñu guy gi Ada Fass en tout cas Ada Fass respecte trop guy gi c'est normal arbitre jox na Ada Fass avertissement jox na guy gi avertissement pour refus de jeu. Production présente. mooy nangu ñu bëree Ada Fass mu ngi léewtoo guy gi mais guy gi fi mu taxaw ba tey xam nga Ada Fass ak du mbër moo xam ne attaquant la ñaare ci ki mu gën a mën a bëreel mooy ki koy attaqué arbitre attewaat na lu xew arbitre woon na leen lu xew nee na Ada Fass kaay Malick Ngom nee na Ada Fass kaay Malick Ngom amul ay caaxaan Ada Fass arrière at na taxaw fi mu taxaw ba tey Ada Fass taxawaat na combat bi yàlla bu mu yàqu Malick vraiment li ma ci gis nii dara dalul suma xel Ada Fass a ngi avancé guy gee ngi taxaw fi mu taxaw Ada cokkaas na guy gee ko écran benn loxo gauche bi da ko bëgg a aspiré guy gi da ko bëgg a aspiré effectivement bu guy gi ñëwul gëm naa ne que Ada Fass aura du mal pour songu guy gi effectivement guy gi la connaît très bien
Ada Fass pour mu mën la mbot wala mu mën a def yéen il faut nga gëdd ko mais guy gi bu taxawee gëmuma ni que Ada Fass dina gaaw a jël ses responsabilités guy gi Ada Fass bëree guñu xeexaguñu dara amaguñu guy gi arrière at na tuuti seere la pataake bi mu yoroon ci main droite bi daa bëgg dóor Ada Fass mu daan wala lan la ñoom ñaar yëpp ku ci nekk yaa ngi taxaw fi nga taxaw Malick Ngom mu ngi intervenir ci bëri leen way effectivement avertissement beneen pour Ada Fass avertissement pour guy gi ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am nga ñaari avertissement lan la Malick Ngom décidé ci combat bi bu fekkee bëre wu ñu Malick Ngom day tas combat bi c'est sûr en tout cas ñoom ñaar ku ci nekk am nga ñaari avertissement ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am nga 2 avertissements Ada Fass mu ngi naan ñu mu àndal dal leen waaye Ada Fass mu ngi ree rek gëm naa ni guy gi bu taxawee Ada Fass aura du mal pour mën a ñëw ci kaw guy mais Ada Fass bu match bi lay déception bu rëy la ci moom d'accord ma ci loolu parce que Liss Ndiago dafa saisir opportunité bi mu am ci diggante ak Zoss donc Ada Fass bu mënul saisir opportunité bi mu am ci guy gi il a raté le train donc su mënul daan guy gi na jël ay ambition yëpp taxañ ko guy gi n'a rien à perdre guy gi a fait son appel ndax yi fi dégg yëpp ci làmb guy gi daan na leen ay bu doon Modou xarañ loo booy loo ba tey nanguwuñu bëre Malick Ngom il est énervé l'arbitre du combat guy gi Ada Fass bugguma combat bi am fu mujjee dëgg yàlla fu mujjee du neex Cheikh Pouye nee na ko guy gi bul dem taxaw effectivement Ada Fass du mbër moo xam ne aay na ci un défenseur ci ñi mu aay mooy ki koy attaqué boo xoolee combat yi muy ñàkk yëpp seen homme de fou boobu ci sëkkatal dugg ci garab ak moom di ma ko daan ko ndeysaan Malick Ngom mu ngi wax ak ñoom way nañu bëree parce que bu ñu bëreewul rek problème day am sincèrement parlé nañu bëree c'est ça la réalité nañu bëree Malick Ngom sifflé waat na Ada Fass gëdd na guy gi Ada Fass gëdd na guy gi Ada Fass mu ngi dox ci kaw guy gi Ada Fass mu ngi dox ci kaw guy gi mais pourquoi Ada Fass nangul xeex pourquoi nangul xeex guy gi jàpp na loxo gauche Ada Fass mais guy gi day rasu Ada Fass daw na jëli guy gi Ada Fass daw na jëli guy gi jàppante leen runkum daje Ada Fass a ngi jekkal Ada Fass ne ngeen ne guy gi Ada Fass li mu am ci guy gi baax Ada Fass lépp na